Salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci vidéo bi tey dañu leen di wan benn xeetu wanagu tos ci biir benn kër fii ci Sénégal. Wanag bi du génn xet gu naqari yomb naa jëfandikoo day sàmm àdduna bi tamit moom day tax doo yàq ndox bu bari dalay sax may tos bu bari ferñeent itam. moom nag benn kees bu yomb defar la. boo bëggee gis nuñ koy defare mi ngi ci yeneen leeral yu ci suuf di ngeen am bépp leeral te du ngeen am benn coono ngir defar ko. kubéeru kees bi moo ngi jàpp ci bant bi ci kaw moom day tëju ak di tijjeeku mën nañ ko dindi ngir sotti li ci biir dañ cee benn bën bu yaatu ngir muy tax xayta yi war a dem. mën nañu defar benn wanag ak ñaari pën rekk yu ñuy tegle teg ci kawam benn bant buy nekk kubéer mu mel ni li ñu waxoon sànk lii moo gën a yomb teg ci ànd ak maanaam muy tamit xalaat wu am solo. ci biir kees bi dañ cee def benn siwo lu mel ni polu bu mën a jël lu mu néew 20 litre wala 20 litre ak juróom dong ngir muy gën a yàgg. balaa ñu koy jëfandikoo dañoo war a def carton wala këyit ci taatu siwo bi ngir gën a yombal këpp gi. bu leen fàtte wis lu yam ci njaxas bi itam. wanagu tos bi dafa am lu muy laaj. lu ñuy soxla mooy kopp ak sungufu bant njaxas bi lañuy boole mu nekk lu jafewul am. sungufu bant yi dafa sew te it dafay naan ndox bi yépp mu mel ni matelas boo dugal ci ndox. kopp bi moo gën a rëy te dafay féexal njaxas mi ngir mu mën a nooyi bu baax a baax. boole ñaar yi dafa am solo ba pare tolloole ko ngir waajal njaxas wu am solo te am njëriñ. njaxas boobu nag ñu ngi koy amee ci menuisier bu gën a jege. lu ci ëpp sunguf bi dañu koy maye wante nag saak kopp bi day jaay $200 rekk lay jar ci xayma. fii nag ñoo ngi ak ñaari saaku 100 kilo ak ñaar soo leen boole. lii nag dina doy ngir njaboot bu juróom benn nit ci diiru benn weer ci xayma. xam-xam wane na ni benn mag dina jëfandikoo 8 kilo ci benn weer bu nekk. mën nañu jëfandikoo ndox wala mouchoir ndaxte mën nañu dem ci siwo bi ci lu àndul ak coono. deretu jigéen bu gis mbaax itam mën na cee dem wante torchon ak mouchoir yu ci mel ni nana mënu cee dem ndaxte àndul ak coton kese. jumtukaay yu ànd ak synthétique la. saa yoo noppee mën nga tibb ak kaas wala lu méngoo ak peel bu taaru bii muur lépp luy tooy tooy. kaw gi dafa war a leer te dara warta feeñ noonu lay gën a baaxe ngir bañ a andi ay weñ. dañoo war a tëj kubéer bi saa suñ paree. bés bu siwo bi feesee lu ci ëpp dina def 4 wala juróom benn fan balaa muy fees. bu boobaa dañuy ubbi kubéer bi rekk sotti lépp ci jalu tos bi. su loolu weesoo dañuy jël fourchette ngir gas digg bi xool ba xam tos bi mi ngi génne tàngaay ci misaal saxaar. su loolu amee rekk mooy wone ni tos bi baax na te it misaal la ngir wan la ni moo ngi dund dëgg. ferñeent boobu nag lu koy andi dafa laaj liggéey bu bari bu muy defal boppam ak tamit toppatoo bu teey. dañuy sotti lépp ci biir xet gi du neex wante lu jaadu la ndaxte fu mu bàyyeekoo moo tax. ñu bàyyi xel bañ koo laale suñu loxo mën nañu jëfandikoo gant su ko jaree. ñu fexe ba ñor ko bu baax ci digg bi. su loolu weesoo ñu teg ci kawam matt wala bant wala ay xobu garab ngir bañ ay weñ di ci ñëw ak itam denc tooyaay bi
dañuy tooyal tos bi su wowee torop. boo paree dangay raxas siwo bi ak tuuti ndox bu ñuy sotti ci kawam. tos bi dina yittewoo at pour mu noppi. gis ngeen nu mu yombe du sax jël 15 simili ba bis ba dellusi. mën nañ tàmbaliwaat defaraat siwo bi def ci kayit tuuti njaxas bant rekk mu baax. soo leen bëggee defar wanag bu wow bi dañoo war a njëkk dindi ndox bi ci nekkoon. ndox bi fi mu doon jóge dañ koo war a fat te pax bi dañ koo war a tëje ak benn mbuus bi ñu takk ak élastique. bari na ay xeetu wanagu tos yu mën a méngoo ak bépp dëkkuwaay. bii moom benn rekk la ci yeneen yu bari. ñoo ngi leen di jaajëfal ci teewlu bi. ku bëgg yeneen leeral wala am ay laaj mën nga yónnee mail. mën ngeen bàyyi ab message ci suufu vidéo bi wala ngeen topp ñu ci réseau yi. jërë ngeen jëf ci teewlu bi. mbootaay suñu tos ay wanag ngir ñëpp ngir àdduna bi.